bokki jullit yi ne kenn ku ne wax ne alhamdulillahi rabbil alamin bu ñetti yoon nee na daa jublu sant yàlla rek ci dikk bi ñu dikkoon fii ca kër gi xeet ba yàlla def mu egg tey ñu bari fekk woon nañ fekk waat tey jii ne xam nañu ko wutu bari wunu sax kon alhamdulillahi rabbil alamin kon bokki jullit yi nee na ba mu jiitale seen jawriñ Serigne Cheikh Ndigal Sène ak képp ko mu jaboote muy góor wala jigéen muy mag wala ndaw ne yàlla na yàlla def jàmm defal ko fan wu gudd lool ci barkeb Xaadimu Rasuul ne mi ngi siyaare Serigne Sidil Mokhtar Mbacké di siyaare njabootu Xaadimu Rasuul yépp di siyaare njabootu Mame Cheikh Ima Fall ne ñëpp ñu ngi leen di siyaare di sant yàlla bu baax te mi ngi ñaan yàlla mi nga xam ne moom moom lépp te daraam du jeex suufam ak kaw daraam jeexu ci mi ngi ñaan yàlla Serigne Cheikh Ndigal yàlla na ko yàlla may fan mu gudd lool te itam téeméer atu teg nee na ba ta ànd ak tey lool ak jàmm lool ak yokkute lool ci darajay Xaadimu Rasuul nee na li mu wax nee na am na ko ba noppi liggéeyam ne sant na ci yàlla bu baax ne cantam bés bu nekk guddeem ak bëccëgam nee na lépp moom rek lay wër nee na kon am na ko ci liggéey bii mi ngi ñaan yàlla yi ci daraja Rasulullah yi ci barke Xaadimu Rasuul yàlla yàggal ko fi mu liggéey lu bare waay ci barke suñu Fallu ne sant na bu baax ne mi ngi sant ñi mu àndal ñëpp mais ngi sant ñi yoroon liggéey bi mooy Serigne Bara Sène bi moom Serigne Cheikh Ndigal jiitu ca ak Bara mu ndaw ak Bara mu mag mi nga xam ne moo yoroon liggéey bii ne kamam de sedd na ci guy ne lim ci bëgg lépp fa mu toog na xam ne am na ko ci ne li mu seere woon rek ne na ku jëf rek am ne na bi muy ñëw jóge Njaaréem Serigne Touba feeñu na ko la ka seede ñun ñëpp gis nañu ko ba mu koy jóge Dakar wax ne saak boo xam ne war naa dem Ndakaaru tey jóge Njaaréem ci sa loxo bokk ci yoon wii na nga teg saak ba bët ngay doog a jóg la fa daje nag ëpp na téeméeri saak waaye yooyu yëpp gis na leen mu rafet njort ci ne kon la maam Cheikh Ibra waxoon maam Cheikh Issa Diène nekk Issa Diène da koo yandul ba muy ñib maam Cheikh naka bi mu koy gunge mu ne ko Cheikh Issa Diène ndax nan naa yaa seng ak ne nga ndax dégg nga seng yi sikkal
kon nag Serigne Cheikh it ngërëm gu nangu Serigne Touba seede na ka ci liggéey bii yonent bi seede na ka ci liggéey bii muy xam la ne jërëjëf jërëjëfati ku jëfee ku jëfut wala ku jëf benn yoon mooy dégg jërëjëf waaye amaat jërëjëfati Serigne Cheikh kon jërëjëfati Serigne Cheikh Ndigal Sène jërëjëfati jërëjëfati Serigne Cheikh waxam naka ne adduna siggil nga ko ci adduna waaye daal moom mii rus na alaxira ak képp ko aju ci yow wallahi dana la siggil te bés bu baax nee na lii muy wax nag liggéey bii rek taxut de yàlla day moo ko tegoon juma Daaru Salaam kër ma jëm séeréer kenn ku ne jub waaye ba mu toogee ba Serigne Touba feeñu ko mu ñëw den nag moom ci noppam ndey jooram mu wax ka ne dinaa yebel ka liggéey kenn ku ne ñëw mu daal di des te ticc rek ndax yëkkati na ko yetti yoon muy jumaa wa Daaru Salaam kër ma jëm séeréer waaye sëñ Cheikh ba mu dikkee ne may ma ko mu nekk may naa lépp lu féete soowu waaye lu féete penk ma wutal ko jeneen jawrin moom mu jox ko liggéey jumaa ji liggéey booba nag ba ñëpp teg seeni bët la Serigne Touba defoon te Cheikh Issa Diène nee na roog rek la ko defee ndax Serigne Touba di mu joxe liggéey bi moo njaarim du kenn rek la tanam waaye Cheikh Issa Diène moo taxaw ba mu ne colleet ba Serigne Touba nekk ndax am Issa Diène day yaay kenn waaye kenn yaay jenn waaye nee na jenn mooy benn kon nag tey ji yëkkati ko ba faw Cheikh Issa yëkkati ko ba faw nga dootoo daanu ba mukk Serigne Cheikh itam mu jël liggéey booba yëkkati ko ba képp ku dem Daaru Salaam amatul kumpa nee na moom nag sas woowu moom la ko Yàlla diggaloon mu ne ko sa jët yëkkati ko ba mu coleet kon nag lu mu yëkkatee rek taw rek incha allah mu teggaat ci lu doy waar lool ndax liggéey bii yéemu na lool ndax liggéey Daaru Salaam étage ba mu fa liggéey juróom fukki million ak benn moom la def ci liggéeyu kër gii tey jii jëlaat na lim booba la mu ko yéewoon Daaru Salaam te bu ko ta xiwali defaat ko tey jii muy ñeenti million kon nag gars yi nanu xoolaat lool juróom fukki million ci ñaari at kepp ak benn nga yéwee kat bi ñeenti million nee na loolu gars yi nanu xoolaat ne lii du say wallaahi du say adduna du say alaxira nee na bu fekkente ne sëñ Ismaïla yàlla ko waxe wàcc na la ndey wàcc na la cam teg na la diine l'islam mu defal ko ci lii ci diine l'islam wallaahi taw rek la jëm te kenn mënu ci dara nee na bésub tey jii nee na Sëriñ Tuubaa doon na ko tampo Rasulullah doon na ko tampo sunu borom tampo na li tax mu wax
moom la ko feeñu ne ko saak yëpp nag leen gis daa wax ne liggéey neex na lool yomb na lool waaye du yombut de du yombut de waaye ki mu ko defal yombut de sëñ Tuubaa wax na ne nga mën ko waat nga waat ko ci kaamil waat ko ci sawara wallaahi day nit liggéey na waaye ku fekkul jamono sëñ Tuubaa amoon la ilaha illallah kon bésu tey jii kaa rek gudd fan moom la koy ñaanal ci yàlla mi moom te dara am du jeex incha allah dana am fan yu gudd lool nee na waat na ci yàlla ak yonent bi ak Xaadimu Rasuul na nee na nga dafa njort ne doon na ko am sant na ñëpp nee na nag mën naa lim ñëpp nag bii bés sëriñ Cheikh la yéen Cheikh yëpp da ngeen koo gunge ci bés bii sant na leen sant na leen signalé wu njool signalé wu fay yaa ñu àndal ci Cheikh yi nee na sant leen bu baax ndax lu sëriñ Cheikh bu yëkkati yéen ay xeer kon nag bu doon saaba ya yéen a ci yéen a nekk moom fu mu teg tànk fu mu yëkkati liggéey ngeen teg seen liggéey kon sant na leen gërëm na leen sëñ Moustapha Sène mi ngi lay sant sëñ Bara mi ngi lay sant te xam ne liggéey bii jébbale ngeen ko waaye jébbal leen sëñ Ismaïla Kat këram Dakar sëñ Bara sa kër la de lu ci war yoonam na mu ci dara jébbalaateen daal nee na ñëw nga jébbal ko liggéey gis na ko xolam sedd na dégg na yàlla dégg na yàlla ci dégg na sëñ Tuubaa dégg na lii mu wax nag wallaahi fanaanoon benn tomb rek manqué ci ci ngërëm mu tëdd ko bët moo looloo tax moo taxul ma ne fanaan na fi jiitu ñetti fan xool li fi nekk liggéey bépp dara dégg ko ci nee na xam na lépp ci nekk kon nag sant na bu baax sant na mbooloo mi fu waay nekk te ñëwoon fekk si kër Sëriñ Ismaïla yeewi na la boo amul woto sëriñ bi yeewi na la dan la jox paas ñiy béy ñuy ñibbi ca tool yi Cheikh yi àndalan ñu nekk fi ba mu yeewi leen sëñ Bara nag yaa ngi àndal liggéey feeg ñetti fan na ngeen ko bàyyee toog bi ngeen dellu seen liggéey ndax kat lu mu gàtt juróomi fan mënu ko fi amee daal di yeewee ndax tabaski daa jege ujjaaj yi seen waajtaay daa jege kon nag ku fi teew Sëriñ Ismaïla gërëm na la Sëriñ Ismaïla sant na la jëri nga àndal Dakar bi yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw sant na leen gis na liggéey bi yàlla na ko yàlla nangu yàlla na ko yàlla nangu ñi fi teewit muy waa média ak waa sécurité yëpp sëriñ bi ne sant na leen ne mi ngi ñaan taxawaay yi ngeen taxaw lu am ci bis bii te ak ëllëg yàlla na ko bokk nee na seen garaat yi lu ci ne ci coono ci ko ci garaat yàlla na ko yàlla faas ba mu dos yiw kese te lépp lu ngeen bëgg ci taxawaay yàlla na yàlla defal yàlla na yàlla xaar yàlla aar président Macky Sall ak njaboot gépp yàlla ko yàlla aar yàlla def dolli jàmm ci Sénégal defit nawet bi yegg ci jàmm daraja Xaadimu Rasuul barkam Sëñ Fallu sant na ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ne mi ngi jégalu nag
ndax daa war ko football ndax daa war na wàcc ci suuf ndax koy waaye nag ka andale daa xam ne ko xaaret na maanaam moo kii nekk fee toog ka jaranuna la ko jaral te doy doon fop mu doyloo ko lépp a xaj bàyyi a moof toog kon lii tam kon moom nag bu ne ajunan sëñ Cheikh fop yéen ñi ay seen cheikh ñëpp kon mu futlange kon bu wàccut xëja itam kon nag am mbég sum na war a def seen mbég rek la war a doon sëñ Cheikh ndax sëriñ Cheikh a fel dangaan bu ko neexoon a gara rek ci mu ñëw ubbi si ko nag lay gare waaye gis nga ñëw kon nag taal bi lu ajunan sëñ Cheikh jaari boo xam ne yaakaar nga sëriñ Cheikh te siyaare yi itam te siyaare ga iro yit boo gisul si Ismaïl leeram naa gën a dafa mbég ci sëñ Cheikh ne la wóor lii mooy mbégte si Ismaïl te dafa mbég te mooy mbégteem dafa mbég ci sëñ Cheikh mooy mbégte sëriñ Cheikh kon nag fu gaayam na yo ku ñëw siyaare yero su siyaare yi wutit ata worom na na la wóor ne dafa mbég lii mooy mbégteem kon ndax a de danga ndax nag a bug danga gayel bu fekk kon mu bëgg koo gis mbata bug dara makka wala muy dara ci gone bi kon sëriñ Cheikh dikk tela mam het la haadi bu ko neexee mu ñëw na sëñ Xaadim tela mam ka bu ko neexee mu ñëw nag ay mam mo waaye gis nga fa mu toog kon nag mu ne yoon na sëñ yéen ñi ànd ak sëriñ Cheikh xa yokkaanu mi ngi leen di yokk góor góor ngeen gën a góorgóorlu sa def ci murid saadix rek sa def daal saadix daal muy lépp mu sa def murid saadix nan ne no xaadaan na na mel ni ku ne la rek xaadaan na ki ne la asa a wonora nga sa ko ñamak bu tëddee wetu ndeyjoor len ka wi tere da nga koy wëlbati rek a wonora janu bu dee wetu càmmoñ ka wi tere da nga koy wëlbati rek kon mu ne tam kon yéen it moom nga yoon na fa sëñ Cheikh yéen a nga ne sëñ Cheikh naan yoon na na ngeen mel noonu insha Allah incha allah lépp dana baax lu ñëwee na wu na de lu ngeen yéen rek da ngeen ko liggéeyal insha Allah incha allah sant tey sant na be gay bég na me daaro mi ñaan yàlla ya sa imi at mu hakki to ni yàlla ñu ko defal yaat yaat ci dara jëloon ci ya fe daaro ge mi ngi ñaan yàlla it tafin pin mayu mu def ko ay kër lu bëri bu naal na rek lu mu naan rek jëg rek mu naan rek jërë ngeen jëf nangu leen ñaan nangu leen ñaan amin diwu leen nangu leen ñaan xalaat leen amin di wax nangu leen ñaan jërë ngeen jëf nee na ñëpp wàcc leen bu ko defee ñu def ma ñëw ziar ba ñëpp wàcc leen Voilà, siyaare yow jëri ma ci faare ci Querida,